ma ne bi ma fi wàccee bi ma agsee ci dëkk bi Baye Mbacke Seck moo ma jox mallette boo xamante ni da cee def ay bagage ba mu fees ni ma tey mën ngaa gontu liggéey ma njëkk cee dem La Salada bi ma demee ba bagage yooyu wàññeeku nag Modou Faye moo ma yóbbu. Abdou dogguma la jour bi nga njëkkee yor mallette dem jaay lu ma ci mën a wax. Njaga jour boobu metti na lool toog naa jooy. dëgg la toog naa Saint-Martin ci parade de train ba toog naa fa jooy. la jooyloo. ndax xam fa ma jóge ak xam tey fi ma nekk mallette biñ ma jox. mu wóor ma ne ay millions laay wut ci dëkk bi te ci mallette bii laa ko yaakaar ak situation ba ma nekkoon Sénégal moo ma jooyloo. ma xam ni waaw ma xam ni nag ñii ñëwaat sama ginnaaw sax laa yërëm ba tax ma jooy ndax man agsi naa ba pare. ndax mallette biñ ma jox mallette bu ñuul la xoolal ku jóge Sénégal bàyyi fa njaboot ñëw ñu jox la mallette bu ñuul def ci ay pulsera def ci ay jaaro yoo xam ne ñun biñ nekkee Sénégal ay jamono. jaaro fantasia yooyu ku ci yor ay pitax xëti xam nga ko moom nga doon takk ci tànk yi. waaw nga ñëw Argentine ñu jox la mallette boobu def ci jaaro yooyu yow mi koy jaay bëggoo koo takk te nga yaakaar ay millions pour yóbbu ko Sénégal. ci mallette bi waaw ma dem ba Saint-Martin ànd ak Baye Mor Faye di ambulant su ma la waxee la ma fa jaay njaga doo ko gëm. ñaata nga fa jaay 5 pesos journée lëm ma wër ba journée bi jeex ma jaay 5 pesos ñëw ci kër gi booba nag xëy na dépense bi cherut ndax boo amee 5 pesos boo ñëwee ci kër gi dana la wër ni moom da nga reer moom. dëgg la ndax dépense bi mënta passé 2,50 3,50 mais ma jógewaat fa demaat La Salada ci mallette boobu bi ma demee La Salada yendu naa fa ba ngoon jot 5 pesos laa fa jaayaat te 5 koy sax jaayuma ko man ci sama jëmmi bopp. nan la ko jaayal. Modou Sène moo ma ko jaayal. Modou Sène moo gis peruwaano bu soxla jaaro abri doore mu woo ma ni ma am nga abri doore ma ne ko waaw mu génne ko ci sama mallette jaayal ma ko ni ma del wane ndax boobu man am naa kersa ba fii may wax ak yow nii njaay du samay mbir. mënoo ko waaw dem géej ga nii fi mu toll nii def naa fi daanaka fukki at ak ñett li ma dem été ji mënees na koo wàññi ndax man damaa doon nitu kersa koo xam ne bëgguma molesté sénégalais bi nga xamante ni sax ñoo bokk Sénégal bëgguma koo molesté waxuma ak tubaab bi ma njëkkee dem géej ga. Baye Thiam mii tey bu korda ba xam na ci dara. waaw dama doon xëy yandu ci géej gi ba ngoon jot. bu ma jaay dara. ndax am naa complexe bu ma nee la oolaa wan la mallette bi nga ne ma non gracias sama journée boobu yàqu. da ngay ruus. waaw Baye Thiam mi nekk korda ba benn bis moo ma ni Abdou. del teel a jóg fajar ndax man ci fajar gi ci laa ciy génn. del teel a jóg fajar boo jógetee fajar boo ñëwee ñu ànd dugg balaa sénégalais yi di ñëw. ma di ci for tuut di ci for tuut di ci for tuut mais taxut tamit mu demee noonu ci man ndax man du ma nitu jaaykat. ndax man tey bu ma lay jaay bu waxaale yu bëggee yàgg sax damay préférer may la ko man mënuma waxaale wu yàgg. parce que kii waxaaleeg man bu may wàññiloo bu yàggee rek damay jàpp ci sama xol ni kii yorut te bëgg na ko. te boobaat waaw te boobaat bagage yi joxuma ko valeur bi nga xamante ni moom la bagage yi am. parce que dama koy jàppe rek comme jaaro yi ñu doon takkal pitax ya ca Sénégal moom laa jàpp ni moom laa yor. ba tax na tubaab bi bu discuter rek man lu yàgg rek ma ne ko jëlal dam wax ji moo may sonalati ba dama koy bëgg a may mu dem noonu la ma yàlla bindee man moom wax dëgg yàlla bu fekkente ni waxuma ko ngir sama bopp damaa doon nit koo xamante ni wax ju bëri ñuy discuter ci yow li nga bëgg man ma yor ko rek damay préférer jox la ko te wuti leneen noonu la ma yàlla bindee ndax li ñuy jaay xëy na bitig bi nga taxaw ci buntu bitig bi di ko jaay biir bitig bi loolu lay jaay nga taxaw fa di jaay police bi ñëw ni la jógal wallaay li gën mooy nga jël say bagage dem ndax Argentine nag wax dëgg yàlla bonuñu dëgg la bonuñu racistuñ innocent nag am na fi ñoo xamante ni xamuñu dëgg la mais raciste amut Argentine te baatu raciste bi sénégalais yi di utiliser tamit ma leen ciy wax lu tuur rek jarul di utiliser ndax kii utiliser baatu raciste rek man damaa foog ni yow yaa raciste parce que nit su melee ni mu war a mel di déglu kenn du ko traiter raciste parce que policier bi la ni muchacho yëkkatil sa bagage nga toog di dëgëranteeg moom bopp lépp lu mu fa indi ëllëg rek yow yaa ko ci woo bu daw jotee da ngaa war a daw bu muur say bagage jotee da nga ko war a muur ndax Sénégal gañ jóge sax loolu am na fa defe naa te bàyyi gi ñu bàyyi ñu nekk centro Argentine di jaay wax dëgg yàlla am na fi ñoo xamante ni réew yoo xamante ni doomu aadama xalaatu ko fa kon nag buñ ko amee fii nañ ko fonk te respecté ñi nga xam ne ñoo ci dëkk waxuma sax homme de loi yi lay yëkkati mais ñun doomu sénégalais boole nañ ci buñ lalee ci mbedd mi sax ab tubaab rombuñu mbedd mi nga xam ne mbeddum buur la fël sa kaaxa weer wala mu fël sa dara nga tratar ko de raciste wala nga saaga ko loolu ñun sénégalais yarewuñ ñu ko wax dëgg yàlla xëy na dañoo ñëw ba fii
nit ku ñuul nag ak nit ku weex moo mel noonu lu la nit ku weex def rek da ngay defee ni dafa raciste wala daf laa bañ mais man yaakaar naa ni am na nag réew yu raciste tubaab yi nekk fii Argentine tamit am na fi ñoo xamante ni xëy na bëgguñu ñu mais ñi ëpp ñun dañ ñoo bëgg muy lu ci mel ni mag ñi lu ci mel ni ku ñu fi bañ rek xale bu góor nga daanaka te xale yu góor it liñ ñu bañe war nañ koo xam liñ ñu bañe mooy seen jigéen ñi daanaka dañ ñoo jublu te góor gu nekk da ngaa fiir ba ci ñun sénégalais tey li tubaab bi mën a muñ ñun ñuy ànd ak seen doomu réew jàpp ci loxoom ànd ak ñoom tey yow bu tubaab jàppoon ci sa loxo rakk bu jigéen ànd ak moom di dem sa rakk bu jigéen boobu xëy na bu ñëwee ci kër ga sax du reer te tubaab yaa ngi muñ lool ñi ñëw nag suñu ginnaaw tamit képp koo ci xamante ne am nga Dakar mu nekk sa kër wax dëgg yàlla kii doog a ñëw xamut ni dëkk bi di doxe kii bu ñuy wax Dakar yi ñoo yàq dëkk bi ba tey man foofu dama ciy ñëwaat Dakar yi dañoo xamut yàquñu dëkk bi ki nga jiitu ci dëkk bi yaa ko war a tette ni ko nii ngay def nii ngay def nii ngay def nii ngay def su ko defee baax na bu ko defut nga xam ni yow def nga sa devoir mais am na fi tamit ñoo xamante ne Dakar day wàcc sa kër duñ la wax ni la nii ngay def nii ngay def nii ngay def bu ëllëgee Dakar gi lu mu mën di def ñu naan Dakar yi dañoo réew ñoo yàq dëkk bi te doomu Sénégal man defe naan doomu sénégalais bu réew amut yàq man ci sama gis-gisu bopp doomu sénégalais bu réew amut mi ngi dépendre ci kiy wax ak yow ni muy wax ak yow ñun sénégalais ku ñu jox worma wax ak ñun ci worma rek ñu tontu la ci worma ku ñëw nag sénégalais nag moom boo ñëwee bëgg koo wax ci sañ-sañ rek mu tontu la tamit day gis boppam macha allah loolu moo indi Dakar yi ñoo yàq dëkk bi ak Dakar yi tamit di fayu anciens yi doxuñu mais Dakar gu ci ni anciens yi doxuñu tamit la ancien def Sénégal ba mu bënn sa bët moo la fi indi ancien bu fi ni tamit Dakar yi ñoo yàq dëkk bi yaa fi indi Dakar yi parce que Dakar yi suñuy rakk lan ku nekk fii rek yaa ngi ñaan sa rakk jóge Sénégal fekk la fi kon nag duñ fi indi suñuy rakk ba pare wëlbati ku naan ñoo yàq dëkk bi te sa rakk boo ko fi indee tamit teg ko fi nga ko war a teg du bokk ci ñuy yàq dëkk bi ginnaaw yaa ko fi jiitu xam ni dëkk bi di doxee yaa ko war a wan ni muy doxee Dakar gi bu fekkente ni Sénégal ñun fañ nekkoon xëy na lu ci bëri farataaluñ ko di laal déodorant di laal parfum Dakar gi bu ñëwee yow mi mu fekk yaa war a jënd déodorant jox ko muy dem xibnaas yaa ko war ni nii nga fa war a nekkee nii nga fa war a defee ba tax du moleste tubaab yi damay ñëw rek nga baal ma damaa dem yenn saa yi ngay bëgg a yar nit ba far ki ngay yar wëlbati ko di la yar yow dama nekk Mar del Plata di jaay añ jaay ba wàcc taxaw ci parade collectif bi rang benn Dakar jóge ca làng ga ak kaaxa weeram bi mu ñëwee fekk ma taxaw ci parade collectif mu ñëw nuyu ma ni ma sëñ bi na nga def ma ne ko maa ngi sant yàlla bu baax yow mbaa yaa ngi ci jàmm mu ne ma sant yàlla xaw ma woon nag ni Dakar la wax dëgg yàlla léegi tubaab yi rang-rang bu gudd ca ginnaaw moom mu ñëw taxaw sama wet comprendre nga bi collectif bi ñëwee rek mu bëtt rang gi ma yéeg rek mu yéeg te fekk avant loolu yàlla day àtte benn tubaab dafa ñëw bëgg a bëtt rang gi ma wax ak moom ni ko tubaab bu jigéen la sax ak jëkkër ma ne ko señora boo noo estaba aka jëkkër ji ni ko tenez razón dem ca ginnaaw rang Sénégal bi nekk sama ginnaaw nag bay sama wet nag man xaw ma ni day xaar collectif man pour man lay nuyu taxaw am ku muy xaar bi collectif bi ñëwee rek mu yéeg rek ma yuuxu ko ne ko sëñ bi yow nit nga wala dof nga wala loo doon ba tax collectif ñëw nga gis tubaab yëpp rang rek nga ñëw rek daal di dugg ci biir mu ne ma sëñ bi man xaw ma dara démb laa fi ñëw sama yaram summeeku ma ne ko maa ngi jéggulu mais bu ëllëgee boo fekkatee tubaab yi rang donte fekk nga sénégalais mu nekk ci kanam sax yow demal ci ginnaaw rang ndax bi may wax ak tubaab yi damaa yaakaaroon ni yow dégg nga ma mais kuy doog a ñëw ci dëkk bi déggut li ma doon wax tubaab bi nekkoon sama wet dama ko doon wax ni ko bokkoo ci rang gi gis nga ko mu dem rang ci ginnaaw bu ëllëgee boo fekkee tubaab yi rang ak lum sori sori rek demal nga rang ndax respect nit moo koy wutal boppam tey dàq naa tubaab mu dem ci ginnaaw yow sama mbokk nga yéeg ak man daf may jox gàcce ndax dafa mel ni man damaa bon damaa raciste te meluma noonu dëgg laa ko doon wax ba fa dëgg googu nag yow jàppale woo ma ci mu ne ma wax dëgg yàlla man bërki démb laa fi ñëw ndekete moom ñoo bokk benn kër buñ nekk bi ñu wàccee ma gis ko kër gi ma dugg dëkk fa Mar del Plata ndeket yi beneen appartement bi la dëkk ma laaj booy yi nekk foofu ñu ne ma démb la ñëw xam nga kooku xëy na tey ñam fekk si dafa xëy rek ñu jox ko malet mu dem xamut fu muy taxaw loolu nag moo indi Dakar yi ñoo yàq dëkk bi wallaahi yàquñu dëkk bi ki nga fi fekk amut jot ba teg la ci yoon kooku moom moo la dimbaliwut pour nga xam ni ñuy comporté woo ci dëkk bi.